xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ginnaaw conférence de presse bu premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko amaloon di wax sénégalais yi fan lañ fekk finansu réewum Sénégal mu joxoñoon ci baaraamu tuuma ñett ministre des finances yu mujj ci nguuru Macky Sall muy Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Mouhamadou Moustapha Ba ak Macky Sall mi leen fa tegoon. ginnaaw conférence de presse boobu nag mu joxoñoon leen ci ay baaraamu tuuma kan dañ doon falsifier chiffres yi te li ñu doon wax tamit suñu partenaires yi muy financiers yi muy FMI ak Banque mondiale méngoowul ak dëgg gi. Amadou Ba nag tey jii gontu na def ab conférence de presse weddi na kàddu yooyu Ousmane Sonko yëkkati nee na moom musul falsifier ay chiffres ginnaaw sortie bu Amadou Ba boobu nag premier ministre bu Sénégal muy Ousmane Sonko génn na wax ni moo ngi rafetlu génnuk Amadou Ba gi dem bi Amadou Ba dem ba xam ne politique kenn du mane combat politique par procuration loolu mi ngi koy rafetlu boo bëggee mane combat politique da ngay jàkkaarloo ak sa adversaire waaye waroo làqatu ci ginnaaw ay journaliste ak ay chroniqueur débat boobu nag Ousmane Sonko woo Amadou Ba débat la boo xam ne sénégalais yi ñi ngi koy xaar ndax loolu fii nar na fi nekk événement ci suñu réew waaye bu dee ci démocratie yu mag yi foofu dafay nekk lu banal ndax réew France bi ñuy jël exemple lu bëri foofu gis nañu ba tàyyi Gabriel Attal bi mu nekkee premier ministre muy débattre ak Jordan Bardella wala muy débattre ak Manuel Bompard wala muy débattre ak beneen homme politique boo xamante ni sàkko na ngir débattre ak moom fii ci Afrique tamit yàgg nañ gis ay leader politique bu bëriwu fi lool waaye am na fi ay leader politique yoo xamante ni dañu jàkkaarloo ñu débattre ci seen biir amoon na ci Côte d'Ivoire bi crise bi di gën a metti Laurent Gbagbo débattre na fa ak Alassane Ouattara fii ci Sénégal ñun suñu génération bi ñu fi gën a bàyyi xel du woon ay leader yoo xamante ni dañu jiite seen ay parti politique wala dañu jiite mouvement yi ñu bokk mooy débat bi nga xamante ni doxoon na ci élection législative 2022 fële ci sud du Sénégal ci diggante ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa teewaloon coalition yi ëppoon doole ci élection législative yu 31 juillet 2022 foofu la ca département bu Ziguinchor muy Guy Marius Sagna bi nga xamante ni moo nekkoon tête de liste bu coalition Yewwi Askan bi ak Victorine Angéline Ndeye bi nga xamante ni moo nekkoon candidate tête de liste bu coalition Benno Bokk Yaakaar jamono jooju mu nekkoon coalition présidentielle bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon ñu amaloon débat bi nag sénégalais yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax ndax jàpp nañ ni luy jëmale kanam démocratie bu Sénégal te tamit bu boobaa bu ñu débattre ci xam-xam ñi nga xamante ni amuñu ay argument ñoom saaga la ñu bëgg a politiquer bu boobaa sénégalais yi ñoo leen di génne ci langue politique yi ndax sénégalais yi Sénégal askan bu civilisé lañu ñoom débat ci xam-xam bëgg nañ ko maa ngi wax ni ay homme politique xëy na yàgguñ fi débat mais ay borom xam-xam yàgg nañ fi débattre ku ci mel ni Boubacar Boris Diop ak Souleymane Bassirou Diagne débat nañ fi ay débat yu am solo loolu nag la ñuy xaar ci suñu classe politique bi ñu yëkkati niveau bi débattre wax xam-xam militants yi topp leen ci wax xam-xam waaye warul nekk opposition boo xamante ni xëy na ay kàddu yu ñagas la ñuy yëkkati ak ñoo xamante ay militants au pouvoir boo xamante ni ay kàddu yu ñagas la ñuy yëkkati loolu jëmaliwul Sénégal kanam mais débat bi bu ko leader yi yëkkatee militants yi dinañ ko mën a yëkkati.